ngir xam fàcceel leen li gën a fës ci ay xibaar jàngat na ko itam ak yéen Fatou Abdou asalaamaaleykum. maaleykum salaam El Hadji Mansour ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu waat également Alamine Senghor ni ñu ñuy seetaan di nuyu également ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu. Alamine asalaamaaleykum. maaleykum salaam El Hadji Mansour maa ngi lay nuyu di nuyu Fatou Abdou Ndiaye ak mboolem ñi ñuy teewlu. ñu bàyyi na nga dem tableau ngir ñu faram fàcce aslëf balaa waxtu waa jot ci li nga xam ne moo fi xëy ruus ci ay xibaar. comme ni ñu koy defee saa su nekk El Hadji Mansour yéenekaay bi di Sunu Quotidien la ñu koy tàmbalee yéenekaay bi nag wax ci ay ponk yu bëri ni ki tey Ismaïla Madior Fall démb lañu taxawoon ci kanamu yoon haute cour de la justice procès ba dàq nañu ko ba ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru sulet gi ñu dëgmal yéenekaay bi it ñëw na ci candidature Macky Sall loolu sax la daal def ci li nga xamante moom mooy daanaka xëttam bu njëkk ni ki tey ne Macky Sall daal boo moytuwul candidature am mën naa am lu ko gàllankoor ci li nga xam ne moom mooy poste bu secrétaire général des Nations Unies ndax jàpp nañu ne fi mu ne nii nag boo kookee di Donald Trump taxaw na tembe ngir daal di propulser kii di Gianni Infantino teg candidature am te loolu mën naa nekk wala bokk ci li gàllankoor li nga xam ne moom mooy candidature Macky Sall foofee ca Nations Unies El Hadji Mansour. Infantino fan Nations Unies. non dama xam ne Donald Trump dafa sañ rek wax dëgg yàlla man dugguma ci candidature Macky Sall campagne lu ma Macky Sall sama yoon nekku ci mais wax dëgg yàlla Infantino moom yëpp àdduna bi yëpp àdduna bi mënta weesu di proposer askan wi àdduna bi Infantino ay gaayan lañu am nañu gaayanoo gu bees gu am seen diggante. ak match bi. waaw ak match bi ak seen vitre est-ce que du loolu la koy neexale seen vitre blindé ba ju nekkoon nag yëpp. mais Donald Trump moo ñu yàpp dëgg nag Macky Sall laa ko gën a yéene donte sama yu nekkul ci candidature am mais Macky Sall nag moo gën a raisonnable nag. Infantino fu mu toj bu weesoo doon ab milliardaire fan la toj non c'est que Donald Trump li ñuy wax hors pair koo xam du génn fi nit ñuy génn moom laleen la day dugg ci xeex ba noppi te du xam lu tax xeex bi am guerre yu bokk yëpp xamul lu tax. Donald Trump moo dem jàppi ab président ci am réewam indi tëj ko ci am réew waaw soobu ci xeexu Iran bi ba noppi soog a laaj lu xew. bëgg ciy génn ci tëkku tey mu ni daf ñuy proposer Gianni Infantino waaye ban candidature Macky Sall ay menacé wul fenn yow. kan Infantino ni Fatou Ndiaye loo ci wax. dafa reetaan. waaye c'est drôle nag c'est vraiment très drôle. c'est drôle hein. c'est titre bi moom titre sunu quotidien bi moom. c'est très drôle. parce que xam nga Mansour wax na ko xam nga Donald Trump c'est un marginal maanaam koo xamante ne fu ñëpp ànd il faut mu beru dem feneen xam nga personne n'avait pensé que ne tey dinañu wax sax ku ci mel ne Infantino mi nga xamante ne la mu jiite di FIFA ñu ci bari ñu ci nekk d'accord gis nañ ba ci dem compétition bi États-Unis ba muy football la mu ca defante moom ak Donald Trump. mais loolu sax du wax ji wax ji moom mooy c'est juste une information de New York Post moom moo ko génnee xam nga rek comme sunu parfois gis kenn koo xam ne day génnee benn information ñu dem peut-être reprendre ko mais nee nañu ni la Maison Blanche ni aujourd'hui kuréel yi nga xamante ne ñu ngi fa di leeral confirmé wuñu cette information li nga xam ne dañu wax ne moom mooy soutenir la candidature moom Donald Trump d'Infantino wax naa ko léegi c'est un marginal c'est quelqu'un boo xam te ne à chaque fois li nit ñi di wax du ko def de toute façon élection bu ñu ko waxee ci fi nga xamante ne moom mooy Nations Unies dafa am nu muy doxee ni muy doxee nag moom mooy Sénégal dafa bokk ci ñi nga xamante ne dañu samp seen ndënd pour dem boo jëlee Sénégal ba pare da ngay jël Argentine bi nga xamante ne également dafa am Rafael Grossi nga jël également Chili Michelle Bachelet donc ñooñu pour le moment mais entre temps nag da ngay dégg également yeneen non parce que ñooñu xëy na ñoo génnagum di dem ci yenn rencontres yi di def li nga xam ne mooy des auditions dafay am d'abord ay auditions bu ñu paree ñu valider ko par assemblée générale mais dafa am juróomi dëkk yoo xam ne ñoom ñooy def seen droit de veto juróomi dëkk yoo ne États-Unis def ci bokk te ku ne xam ne ne États-Unis ni mu mel ci monde bi ak dooleem ak dayoom et au-delà de ça la personne de Donald Trump qui est tout le temps dans l'excès lu muy def da ciy def ba mu ëpp xëy na mën na xaw a mel ne kuy influencer. mais influencer jusqu'à Infantino il est de quelle nationalité lui? Laisse-moi vérifier cette information là. nuruwul américain je sais pas. mënoo bon candidature secrétaire général bu Nations Unies mënoo tëb ne lay rek
daal ne nañ ko jox koo xamante ne waaw. nga am ci ay organisation yoo bootu gouvernement bu la boot benn continent organisation dafa am ay. Infantino il a 3 nationalités. ah waaw il est de maanaam nationalité suisse italienne et puis libanaise. boo ko xoolee kay xam ne maanaam. jaxasoo na ndawaa xaw naa jaxasoo léegi moom ban réew a koy kii. ban réew a koy kii Suisse la juddoo nag. Suisse la juddoo. Il a des parents italiens originaires des régions de Calabre et de Lombardie. Lombardie c'est une zone très mooy zone boobu moom en fait dafa am sa benn camp de réfugiés pour les émigrés. ñi nga xamante ñi nga xam ne dañ les réfugiés yi jóge ci gaal bi waaw Lombardie. ak Libanais gis naa fa dem c'est une ville italienne une grande ville moom waajuram yi foofu la ñu nekk. nee nañ nag moom dafa amaat nationalité cosaan ga Liban la. citoyenne nationale libanaise novembre 2025 la ko am bu mu ko amee yàggul di. 2025. la am citoyenneté bu Liban. ndax dafa jege dëkk ba ndax soxnaam moo fa nekk soxnaam moo fa nekk. ah ok. dinaa LHK. soxna sa mooy libanaise xam naa loolu ko maanaam sëy baa ko yóbbu ci Liban. sëy baa tax mu bëgg a doon ab libanais. moo tax mu tap nationalité. moo tax mu waaw. moo tax mu nekk le jour na quoi respectons le monde quand même en fait. non mais franchement Donald Trump yi moom teewul fenn quoi. ça moom wax dëgg yàlla dëgg yàlla Infantino moom. baralal jéego yi dem feneen. mënoon ngeen sax wax ci Habib Sy. waaw division Habib Sy bi sax waaye Infantino candidat national. dinañ ci ñëw ci kanam ay loolu farce la waaye. yéen kay yu bëri ñëwaat nañu ci yeneen. ñun dañoo démocrate de sunu journal bi sax bu waxee lu ñu kiy wut. xam nga ne li démocratie weesu wut lii. ay farce la waaye dëgg ay farce la nag. xam nga ne démocratie weesu wut lii. waa solo baal leen ñu dégg nga les faits sont sacrés le commentaire est libre et liberté boobu moo am biir Solo Média. maanaam ñun bu ñu d'accord sax dañ leen di wax ne nag. waaw lii tamit waa lii ku ko bind sax. dañu tàggoo nag. Ismaïla Madior Fall devant la haute cour de justice. un procès historique noonu la yéenekaay bi daal di wax enquête li ki tey ñëwaat na ci Sophie Gladima moom it boo moyut kon ñu ngi koy xaar ca haute cour de justice boo leen fàttali ko ministre la woon ci nguurug Macky Sall jamono ji nag mu nga am ay démêlé ak yoon rebondissement ci scandale hébergement gaynde jigéen yi nga xamante ne ñu ngi ko doon wax yéenekaay l'Observateur ñëwaat ci waxaat na ci voyage bi nga xamante ne Abdoulaye Fall def na ko tukki ba mu def moom jiitalu fédération bi promesse maanaam dig ya nga xamante ne defoon na ko waa ak Silotel chèque bi nga xamante ne waroon na ko jox lépp nag daanaka ñëwaat na ci yéenekaay l'Observateur yéenekaay Sud Quotidien ñëw ci ndaje boo xamante ne am na ni ki démb kon président de la République jiite ko waxtaan nañ fa nag lépp lu jëm ci lu ñu duppee nag maanaam souveraineté alimentaire yeneen yéenekaay ñëw ci mel ni Vox Populi El Hadji Mansour mu ngi nii Habib Sy de démissionne na poste PCA bu mu ko joxoon. motif bi. nee na motif personnel raison personnelle. raison personnelle. personnel kon nangul ko rek wax dëgg yàlla te bàyyi ko. comme raison personnelle la. te PCA poste PCA la woon poste PCA moom poste mag dama noppalu la. dellul ci souveraineté alimentaire boobu la mu ci doon fortaatu. souveraineté alimentaire nga dugal Mansour ci domaine am. dellul dépassé nga ko. mu ngi noonu kon ñu taxaw ci boobu. waaw yéen kaay bi day ñëwaat. démb gis nañ secteur primaire. le quotidien. waaw El Hadji Mansour bii moom say fa. walla. waaw démb yaa ngi woon secteur primaire geeg. waaw mbay bi ak ñoom seen maa ngi woon Lendeng. Lendeng c'est entre Rufisque Bargny. waaw président Bassirou Diomaye nag nee na la souveraineté ne se décrète pas liggéey la boo xamante ni ku nekk moo xam souveraineté alimentaire la moo xam souveraineté énergétique la moo xam souveraineté ak bépp bu mënti doon liggéey la boo xamante ni ku nekk da cee war a bay waram liggéey la boo xamante ne daanaka dafa am yu bëri yoo xamante ne moo koy jiitu. waaw xam nga souveraineté de moom boo ko déggee mooy mënal sa bopp. mënal sa bopp nag yombul baat bi ñuy jëfandikoo la sax nag te daanaka ñi ko mën sax bariwul. ndax Dubaay gi ñu foog ni fa la koom-koom gi ëpp sax nag wax dëgg yàlla dafay nekk ci infrastructure pratiquement yëpp ay étranger ñoo koy defar. alors bu ñu ñëwee nag ci atteindre de la souveraineté alimentaire comme ni ko Sud Quotidien waxee ak ambition nationale bi nga xamante bi am nañu ko. mais président wax dëgg yàlla toog ci benn salle ak ay textes ak ay feuilles loolu mooy définir dëgg li ñu bëgg ci réalité bi nekk ci kaw gi. tey boo demee ci kaw gi daaw pratiquement amul campagne agricole mënuñu la xaymaal tey ñaata tonnes gerte la ñu exporté Sonacos au début doon na jënd Ousmane Sonko fixé woon ni ko na nga fexee jënd 450 000 tonnes mais xam nañu ci pandaw ja def naa ci li mu amoon ça tourne autour de 200 000 motu ko de toute façon motu ko wax nañu xam gerte googu li dem transformation li demaat ci semence bi
xamuñu tey rôle bi ISRA di joué ci wàllu semence te ñi ngi def liggéey yu am solo ñu war leen a jàppale. yaa ngi gis réew mënoo wax souveraineté ba noppi ñu bay ceeb boo xam ni saw askan mun nañu ko consommer à l'espace de 3-4 mois nga privilégier importation ba boo gelee sax importation victoire lay nekk ci yow loolu xel mënu koo nangu. ceeb baa ngi fi ni gàdd lamb te ceebu wàllu dong lañ la waxuñu yeneen ceeb yi nekk ci yeneen gox yi ci des donc mu souveraineté du nañ dem bay wala ñu wax ko ci débat yi noonu dong tey am na ay Sénégalais yu góorgóorlu doon ay privé di góorgóorlu ci wàllu souveraineté ci wàllu ceeb di ubbi ay usines ñii di bay leneen lu bokkul ak ceeb parce que bu ñu waxee souveraineté as nit ñi ci lañ bokk mais même animaux yi nga xam dañuy seen dund moo gën a cher dund nit ci lañ bokk dañoo am lépp lu ñu soxla bu paasee lekk itam dañoo am lépp lu ñu soxla bi ñuy soog a falu la ñu inauguré benn usine buy defar ay tissus fële ci Saloum Serigne Gueye Diop taxaw fii publiquement attaque fëgg jaay bi dañ koy arrêté dem leen xool douane ngeen ñu constaté leen wuy ma fëgg jaay bi ñëw daa ëpp daa gën a bëri daa mel ni Sénégal implanté wuñ fi usine buy defar ay ndima loolu xam nga ni du souveraineté alimentaire bu ñu ko waxee dafay fekk li ngay bay nga fexe ba dara du ci yàqu li ngay bay ñu utal ko ay soglaay président Diomaye bu demee ci projet yi nga xam ne Mabouba Diagne bàyyi na ko fi li ñu gën a ciblé mooy li ñuy wax ay magasin de stockage foo xam ne bu ñu bayee même bu ñu amul fu ñu ko jaay ñu mën ko faa denc ko benn moment boo xam ne dina am yeneen ndaw yu yëngatu ci wàllu transformation ou entrepreneur yu yëngatu ci wàllu transformation mën nañoo jënd ko mais yooyu yëpp bougé wul dañuy changer ministère yi te ñu entamé woon ay liggéey yu am solo tey bu fekkoon te woon ni li ñuy bay utal nañu ko soglaay indi alternative ci wàllu alimentation tey sénégalais bi li mu xam bëccëg ceeb dong la ak nu ceeb bi mënta tudd soit suppu kànja ceeb la bu dee maafe ceeb la bu dee yaasa ceeb la bu dee dëxiñ ceeb la bu dee ceebu jën ceeb la yooyu yëpp ceeb ay base bi amuñu alternative ci wàllu lekk bu dee suba gi ñu amus tuut ñoom Fatou Abdou croissant la ñuy ndékkee sama genre gu banque gi ndékkee pain ndambe mais lépp farine la c'est-à-dire que wala pinton amuñu lu alternative ci wàllu alimentation te loolu réew yi gën a développé dañu lay tegal ay menus yu différents ba noppi génn ci bopp nit ñi que waxtu wi yow lii dong nga war a lekk yooyu bu ñu fexee ba décomplexer nit ñi ba noppi li ñuy bay ñu utal ko soglaay di transformer di jaay ci dëkk bi di consommer ci dëkk bi mais fii jàpp ñu yooyu noonu li ñuy bay di yàqu tomate di yàqu pomme de terre di yàqu soble di yàqu ceeb di lamb suuna da ngay foog ni Sénégal léegi bayatuñu suuna ñaata tonnes yu mboq la Sénégal di importer par an kenn xamul nu mu toll ñaata tonnes yi blé la Sénégal di importer ay milliards yi milliards mais àll bi nekk fii ñuy bay mboq kenn xamul nu mu toll am na mboq yoo xam ne dafay yàqu gi taxu mboq googu kenn xamul nu mel ci wàllu aliment de bétail kenn sànneetu ko ci réew yi nga xam dañu développé ba ci Chine ak yeneen c'est-à-dire que ñun industrialisation moo bougé wul Sénégal petite ak grande ñoo ci yam industrie ci boppam moo doxul te suñu gouvernants yi noppiwuñu pour doxal ko parce que ñi ko nar a doxal nee nañu nangu ICS Sénégal moom ko à 100% daf ñuy gàcceel à l'étranger day mel dañu bëgg a accaparer suñu lépp wala dañoo siis nañ ci contenté wu ak 30% ak di fayee ko ay taxes xam nga loolu dafa graaw moo tax souveraineté alimentaire bi kàddu la rek ku ñuy wax waaye boo xamee fi mbay mi toll ak fi yëf yi toll commencé wuñu sax. souveraineté alimentaire la président Bassirou Diomaye Faye daal di wax ni ki démb nee na du loo xamante ne des koy wax rek waaye faw ñu ànd ak jëf maanaam ça ne se décrète pas loo xamante ne dañu koy dund la moom la daal di wax. heureusement qu'il l'a compris c'est des formules creuses maanaam ay formules la yoo xam ne dañoo déggoon Guana. ñu ne nañu dem xawma ñun ñëpp ci wàllu am abondance am autosuffisance ci wàllu mbay mi ñu delluwaat ñu dem wooxal ñu le plan REVA retour vers l'agriculture ñu ñëw en 2017 déclaration bi président Macky Sall def 31 décembre il est revenu sur l'autosuffisance en riz parce que li ko waral mooy fii Sénégal dañ fi dund benn famine ci yenn gox yi en 2008 askan yu toog sonn maanaam xiif loo xamante ne gëjoon na am Sénégal
ci xëy na ay jamonoy bekkoor am na ay douanes yu ko dundoon en 2008 ñu ñëw indi fi après autosuffisance en riz, souveraineté alimentaire, mais dama ne la c'est des formules creuses. Heureusement qu'il a compris que c'est de simples slogans qui sur le terrain et ci réalité bi demeewul noonu. ñun dañuy soxla 2 350 000 tonnes de riz, 1 400 000 tonnes yëpp daanaka dañ koy dem importer ji bi ci réew la ñu koy jëlee. Ça veut dire que nous sommes très loin de cette autosuffisance alimentaire bi nga xamante ni ñu ngi koy wax boobu ba tey. nit nag boo leen bëggee jàppale doo ko def rek ci ay dajale li Mansour Diop wax. xam nga quand je vois qu'on parle de l'immigration clandestine, on va à Saly dans un hôtel pour wax ci ndaw yi, alors que yow xam nga ne Caaroy xam nga ne Yaraax xam nga ne tey boo demee ci yenn waax yi nga dem côté Mbour nga xool xam ne fii da nga war dem sensibiliser ndaw yi fexe ba ñoom du ñu dem ndax foofu la ñuy déparé. waaw boo toomee ci ay hôtel bu la journaliste demul tàllal micro teg ko un extrait de 45 secondes wala de 1 minute kan moo koy yëg, kan moo koy xam, kan ngay waxal, kan mooy sa cible. Quand on parle de l'autosuffisance alimentaire, c'est vrai que am na yoo xamante ne nag état da koy waxtaan ci biiram, mais il faut qu'il aille sur le terrain. ñu dem fekk ñi nga xamante ne ñooy baykat yi ba pare legetu kese naxul ay béy. Il faut une politique agricole boo xam ne dafay jaar yoon. Alamine munoo tabb un ministre de l'agriculture mu tàmbali di doxal li muy doxal xëy na am na ci ñu ci gis yenn jéego yi nga dagg loolu rapidement pour tout simplement mbiru politique nga teg keneen koo xam ne il va recommencer à zéro en période hivernale. nga ne da nga bëgg autosuffisance alimentaire. C'est autosuffisance en tout le Sénégal soxla, en énergie ci lu jëm ci sunu ay société barki dem la ñu fi wax fii ci li nga xam ne mooy compagnie sucrière bu Sénégal bi nga xam ne amuñu le monopole. ñu ngi doon wax fii ci les ICS bi nga xam ne état defoon na ci ay effort ba jàpp ne dinañu fexe ba nangu ko am loo xamante ne ñoo koy téye. lan la ñu ci wax l'état du Sénégal se contente de 30% aujourd'hui. Quand bu fekkee on se contente de 30% de la demande wala de 30% lu ñu jël yow nga am biir bu ndaw yow nga gaaw a suur yow daanaka bëggoo mooy réewu Sénégal. c'est-à-dire que ñun dañoo gaaw a doyal. alors que yeneen dëkk yi nga xam ne dañoo implanté fii seen ay entreprise ñoom dañuy ibbiku te lu ñu am dañu koy yóbbu ci say réew. autosuffisance en tout bokk na ci baykat bi am suufu boppam boo xamante ne moo ko moom. on ne donne pas quand même nos terres à des multinationales wala des étrangers. yoo xam ne da ngay gis koo xam ne dafay dem ba ci benn diwaan ñu jox ay hectares yu bëri mu koy bay bonul de parce que am na ci ñoo xam te ne mais bi ñu ko bëggee def fii barki de moo Njaay Babacar Ngom Sédiment mais nit ñi taxaw ku ne di xataraayu c'est un Sénégalais qui emploie des milliers de Sénégalais. léegi nag bañ ko bëggee def Sénégindia muy une société indienne dañu ne le président de la République dafa dem di inaugurer loolu la benn journal bind alors que c'est une société étrangère moom moo doon def li nga xam ne pose première pierre bay inaugurer. Ce n'est pas l'État du Sénégal. même si ci état du Sénégal lañ bokk mais loolu bokkul ci souveraineté mooy say doomu réew ñu am accès à la terre d'abord. Quand on parle d'autosuffisance alimentaire il faut que nit ñi am accès à la terre. ku amul suuf mënoo bay nga fexe ba tegal leen ndox moo xamante ne dinañ ko mën a bay nawet mën a bay noor moom mooy tax ñu am li ñu soxla. réew moo xam ne on consomme du riz 2 350 000 tonnes moom la ñuy soxla ci ceeb. loolu faaw nga jàppale sa ay baykat bu baax a baax mais lan la ñu gis Sénégal même sax kuréel yi da ciy gis ñoo wax kuréel yi ñuy organiser ci baykat yi sax Mansour mi ngi ko doon wax benn jour ay kuréel yoo xamante ne ñenn ñi politicienne sax lañ ci dugal. am na ci ñoo xamante ne depuis bi nga leen xamee ba tey nguur gu ñëw ñu ànd ak moom et pourtant amaluñu intérêt amaluñu njariñ ñi nga xam ne moom la ñuy jiital. l'agriculture sëñ Sidi Matar mës na ko wax benn màggal Touba ne dellu leen ci suuf si dem leen ngeen bàyyi ndaw yi dem ndawu Sénégal yi nga xam ne ñu ci bari amuñu xëy ku leen jox les moyens qu'il faut delloo leen ci suuf si ñu dellu. mais parce que boo delloo ci suuf si ñu ne la dellu nga dem sa dëkk def fa benn weer def fa ñaari weer xëy suba teel am jafe-jafe sax yow lan ngay jox sa njaboot mais da ngay dawaat ñëw Ndakaaru nekk ci marchand ambulant nekk marathon de la route di dugg ci oto yoo ko génn parce que leer na ne boo demee da nga am naaj xëy na dina taw mais amoo jumtuwaay amoo jiw. j'ai une vidéo que j'ai reçue ce matin ay nit yu taxaw ne carrément dañoo jot jiw woo xamante ne jiw bu ñu jot nee nañu baaxul dañ ko photo vidéo ko jiw bi nee nañu baaxul nee na lu ñu bay ren luñ ci am jafe-jafe rek ñu ngay jël ay tuuma sax di ko teg naan diw moom moo ñu ko nar a teg. mais loolu mënul ànd ak autosuffisance alimentaire. am na ay domaines secteurs d'activité yoo xam ne ci réewu Sénégal boo ko yoree dañ ciy ànd ak une volonté politique boo xamante ne moom mooy tax Sénégal xëy na même bu dul léegi dans 10 ans ñu mën a yegg mais depuis kañ. depuis plus de 20 ans on te parle d'autosuffisance alimentaire alors que jéego yi ay toq la. moi je connais Fatou ay jeunes ingénieurs yoo xam ni àll dong la ñu bëgg a dem bay te mën nañu sax trouver terre ak lu mu sori te noppi nañu dem ci àll bi defi campagne mais loolu dafa laaj. mais amuñu suuf.
même bu amee suuf mën nga amoo am finance mais te doo am bien sûr te doo am moyen yi muy àndal parce que di nga bëtt forage di nga def ay installation mais loolu financement la c'est ça alors bu ñu la defalee financement mois bi stop ñu commencé la fayeeku mais doo ci dugg da nga naan jaru ko donc financement pour nit ki taxawal benn entreprise agricole dafa am benn durée boo xam ne moom nga koy may dafa am loo koy may c'est-à-dire que réew yi nga xam dañu devancer ci wàllu mbay c'est vrai que Ablaye Wade li mu commencé woon Guana boo delloo gannaaw tuuti dem ci tool yi nga xam ne fa la Guana nekkoon ak Reva da ngay gis ni Ablaye Wade moo leen ëpp vision fi ndolle gis nga Mabouba Diagne bu tombé woon ak nguuru Ablaye Wade kon agriculture nañ def loo xam mara détail parce que yéene yi mooy rëy gis nga boo demee te Ablaye Wade fi mu njëkk a essayé ci jilaax foofu la jëkk a def toolu Guana xuma Guana ak Reva ak xuma bu moo ci jiitu sax Guana moo jiitu ba léegi ñu ngi fay bay benn 600 hectares ak benn 400 hectares benn tool bi sax mu ngi taqaloo ak tund ñoom président Bassirou Diomaye Faye Njaay ci àllu njaga ñaaw ba ci wetu Ndengleer fa la toolu tubaab bi sës taqaloo ak toolu Babacar Ngom gis nga Ablaye boobu noonu dafa génn gis ni am na ay fruits yu bëri yu nekk yoo xam dañ koy importer di ko indi Sénégal dafa cher mu doon luxe ci ñun ci ni ñu indee façon xaal yu ñuul yi ngay gis ak yoo xonq yeeg parce que bu njëkk Sénégal pastèque dong moo fi amoon ak melon mu gëmloowaat ni nit ñi mën nañu bay laneen ñu dugg ci bay limon tey dafa am abondance ñu ngi bay papaya ñu ngi bay banana te yëpp dañ ko doon importe di ko indi ci réew mi mais tey am na ndaw yoo xam dañu gën a bëgg a investir ci côté boobu mais amuñu ay financement amuñu ñu leen pourtant DER/FJ mu ngi fii FONGIP mu ngi fii ñoom ñëpp c'est des institutions spécialisées. DER dañ ko politiser boo passé même xaalis bi ñu sàcc ci DER mais daf ci am benn bis dama doon def journal ma jàllale ay jeunes yu toll def naa ne mat nañu ay 100 et quelques ñuy manifester parce que nee nañu fayuñu leen directeur u DAGBA génn ni mënu leen a fay parce que amul ay fonds yu nekk à sa disposition pour mu fay leen alors waa ji gis nga lii boo ko joxoon koo xam ne jàngul dara du ingénieur du dara du administrateur du dara du xaar ñu fayal ko yow jox nañu la des centaines d'hectares jox la ay main d'œuvre muy ay ndaw yuy liggéey ñu utal ñu tabaxal la aquaculture jox la ndox jox la installation yow exploitation donc moo des boo amee vision balaa am 2 mois waxuma la nga fay salaire de mais yeneen ndaw daañu bëgg a ñëw liggéey si ci DAG bi malheureusement tout est politisé ay caaxaan la woon ak DAG bi mais vision boobu bu ñu ko exploité woon ndëgg na Sénégal am na autosuffisance bu yàgg dañuy fa rek mu ngi noonu El Hadj Mansour kon juróom-ñetti waxtu jot na ñu bàyyi la nga yëkkati xibaar yi buñ ca noppee ñu dellu si waat ci la nga xamante ne moom mooy mujjanteel ak pàcc ci yéen i kaay ci seen émission matinale la. Solo Média juróom-ñetti waxtu asalaamaaleykum li gën a fees ci bopp xibaar yi daañu ñëw ci àtteb Ismaïla Madior Fall bi ñu dàq moo nekkoon ministre de la justice garde des sceaux nañ ci dellu soit Sénégal jamono ji coowal politique ñëpp xemmem ak teg ay gët atum 2029 bi ñëwagul ba tax koom-koom gi mel ni luy sëngéem te taxul kilifa yi bàyyi ci xel des na ko jagleel jàngat ci biir xibaar yi dañu wax ci Djiddah Thiaroye Kaw ministre bi lu jëm ci wàllu assainissement doon nemmeeku ay gox ci Ndakaaru wala Thiès ngir xool balaa nawet bee ñëw waaye fii ci Djiddah Thiaroye Kaw ñun gëstu ba ñu fa def day wane ni li ñuy wax bassin de rétention